waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yen mbokk yi ñi déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy fanweereelu bind bi ak benn ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam ci bind yi weesu ñoo ngi woon ci ñaan ak importance bi mu am ci doon aw yoon woo xam ne jaam bi mën na cee amee xaritu borom bi tabaraka wa taala ndax ñaan nim réye fa yàlla bu ko defee jaam bi nay bari lool lu muy ñaan borom bi tabaraka wa taala di ko jaamoo yàlla jaamu googu nga koy jaamu ci ñaan loolu mën na la may ak xaritoom ak it nag di ko ñaan ak xaritoo borom bi tabaraka wa taala say soxla yi nga am de ko ñaan boo amee nag soxla su toll nii nga xam ne moom daa bokk soxla yi gën a rëy ci soxla yi boobaa nag de ko ñaan lu bari del fexe fooy ñaane rek nga boole ci lu mel nii yàlla may ma bokk ci say xarit yàlla may ma bokk ci ñi nga bëgg may ma bokk ci ñi ngay gërëm may ma sa yërmande ñaan googu nga koy ñaan lu bare bari yàlla dana mën na cee nangoo sak ñaan ba jox la ko loolu sax bokk na ci yoon yi gën a gaaw nag pour am xaritu borom bi tabaraka wa taala muy di ko ñaan lu bare bari di ko ñaan ci waxtu yi nga xam ne nangoog ñaan da cee gën a feddliku waxtu yooya ay waxtu yu xaw a bari la waaye da caa bokk bu jaam bi dee sujjóot mooy jamono bi ngay sujjóot yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne waxtu wi nga xam ne jaam bi mi ngi gën a jege boroomam mooy waxtu wi muy sujjóot kon nag di leen ca bari lu ngeen di ñaan aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbi azza wa jalla wa huwa sajidun fa akthiru du'a kon jamono bi nga sujjóotee yonent bi nee na del bari loo ci looy ñaan foofu kon ngay julli boo àggee ba ci sujjóot ba nga toog nga sax fa ab diir di ñaan say soxla yi nga soxla ci mbiri àdduna ak yi nga soxla ci mbiri alaxira waaye soxla yooye nag na bokk ci yi ci gën a itteel mooy am ngërëmal borom bi tabaraka wa taala ak doon xaritam parce que loola moom boo ko xasee am man nga ne sa mbooleem soxla yépp dana réglé wu ndax borom bi moom bu la bëggee moom moo lay tànnalal boppam lam lay jox te lu ci ne it la ca gën a rëy lam ca gën a bëgg moom la lay jox kon ku xas am xarit ak borom bi moom ñàkkatoo dara am nga lépp bokk na ci waxtu wi nangu ñaan yooyu nga xam ne moom loo ci ñaan mu nangu
bu soobee borom bi tabaraka wa taala buñ demee ba guddi gi des benn xaaj boo ko xaajee ñetti xaaj bu dee ne guddi gi da nga ko xaaj ñetti xaaj bu ñaari xaaj yi demee benn xaaj bu mujj ba des foofu loo fi ñaan borom bi tabaraka wa taala day nangu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne suñu borom dafay wàcc ba ci asamaanu àdduna bii buñ demee ba ceer bu mujj bi des mooy guddi gi boo ko xaajee ñetti xaaj bu mujj bi bu desee bu ñëwee bu duggsee nee na suñ borom day wàcc ba ci asamaani àdduna bii bu ko defee muy wax naan man yad'uni fa astajiba la ana ko may woo ma wuyu ko man yasaluni fa u'tiya ana ko may ñaan di ma sàkku ci man dara ma jox ko man yastaghfiruni fa aghfira la ana ko may jéggalu ma jéggal ko nee na loolu la fiy wax beneen riwaaya ba mu ne noonu lay nekke hatta yanfajira subhu ba suba gi ñëw mu door a dellu kon suñ borom bi tabaraka wa taala wàcc ba ci asamaan si ngir lan ngir nag di woo jaami naan ana ku may ñaan ma wuyu ko ana ku may woo ma wuyu ko ana ku may ñaan ma jox ko ana ku may jéggalu ma jéggal ko looloo tax di jóg heure booba di julli ak a ñaan borom bi tabaraka wa taala ku ko yàlla jox rek jox na la xéewal gu rëy moo tax yow mi wut xaritoog borom bi tabaraka wa taala loola nanga ko boole ci sa programme danañ ci ñëw ca kanam mooy di jóg heure booba di ñaan borom bi tabaraka wa taala ak di julli ndax heure booba ay xéewal yu bare wàcc te it heure booba ku cay julli day am ngëneel yooyu am julli guddi danañ ci ñëw ndek noonu heure booba borom bi tabaraka wa taala daa wàcc ba ci asamaan su mujj si naan ana ko may ñaan ma may ko loola nag bu ko defee boobaa yeeg képp ku jóg rek di ko ñaan am nga sens ndax loo ko ñaan dana la ko jox borom bi tabaraka wa taala nag bu fekkee ne da la bëggul wala bokk maanaam yow sa bopp yaa gàttañlu nekk ci ak sàggante gu réeréy loola mën na laa yóbbe mu xañ la ba heure boobu moom doo bokk mukk ci ñiy taxaw di ko ñaan nga xam ne yow fu heure boobu jotee rek fekk yaa nga say nelaw yu xóot ndax heure boobu heure nelaw la nit ñaa nga ci seen nelaw masalan bu doon guddi gi fi mu ne nii li ci gën a bari heure yooyu ci comme Sénégal ak yooyu mi ngi tàmbali ci ay 2 heures jëm 3 heures ci guddi gi loola nag dana fekk ñu baree bari ci seen nelaw yu gën a xóot am na nit ñoo xam ne ku leen waxoon ne heure yooyu ay 2 heures 3 heures ba 4 heures nit dana jóg di julli ke ñaan ñoom dañ naan déedéet loolu mënta nekk heure boobu heure nelaw la déedéet fekk heure boobu heure jaamu yàlla la heure jaamu yàlla la kon jugal nga jàpp ba sell di julli yaa xam waxtu ngay julli yaa xam ay fanweeri minute yaa xam lu ko ëpp kem rek li nga man di julli di ñaan borom bi tabaraka wa taala ñaan ci heure boobu dafay nangu ndax borom bi tabaraka wa taala mi ngi toog naan ana ko may ñaan ma may ko kon nag loo fa ñaan man nga koo am rawatina nag nga koy ñaan ak xaritoom ne ko borom bi dama bëgg doon sa xarit borom bi dama bëgg bokk ci ñi nga xam ne da ngay kontaan ci ñoom ñi nga xam ne da nga leen di bëgg ñi nga xam ne da nga leen di sax pogorewoo ci sa malaaka yi nekk foofa mooy di leen fa tudd di wax ne xoolal sama jaam bee nam jàmbaaree xoolal sama jaam bee nga xam ne di tudd say mbir di la yëkkati heure booba kon ku ca mën a bokk nang ca bokk noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe Amr ibn Abasa dafa wax ne dafa dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne waxtu wi jaam bi gën a jege borom bi mooy biir guddi ga mooy heure boobu noonu ci biir guddi gi ndax ñëpp a ngi nelaw mu ne fa in istata'ta an takuna mimman yadhkurullah fi tilka saa fakun bu fekkee ne man ngaa bokk ci ñiy tudd yàlla ca waxtu woowee na nga ca bokk mooy kon mooy buñ demee ba borom ba wàcc muy ceer bu mujj ba waxtu woo boo mënee bokk ci ñiy tudd yàlla ca woowee waxtu te tudd yàlla ga mooy ñaan nga ak julli ga ak istixfaar ya di wax astaghfirullah wala di fa jàng alquran loo fay def rek loola ci la nee na nang ca bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci xadis boo xam ne abi umaama moo ko soloo mu ne dañoo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko gan ñaan moo gën a mën a nangu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne guddi ga waxtu wu mujj wa ca guddi ga loolu mooy lam waxoon fële rek mooy sulusul laylil axiir ceer bu mujj ba nee na loola ñaan googu moo gën a nangu
ak ginnaaw julli yi ñu farataal yi ginnaaw julli lim ci jublu mooy boo taayaa ba pare bala ngay sëlmal nga toog foofu ñaan li ngay bëgg ñaan nga ñaan ko foofu niki noonu yi léeg-léeg boo jullee ba pare ba nga xam ne pare nga ci julli ki nga ñaan li nga bëgg ñaan dem waxtu yooyu nee na ñoo gën a gaaw ci mën a nangu kon yooyu waxtu dee ko dàkk ndiki noonu bokk na ci waxtu yi nga xam ne dafay gaaw ci nangu ñaan mooy àjjuma buñ demee ba timis ji bëgg a jot nga xam ne daanaka ay waxtu moo ci des maanaam buñ demee ba nga xam ne daal timis waxtoo ci des ba keroog timis di jot ci àjjuma woowu waxtu nangu ñaan la lu ci waay ñaan dafay nangu moo tax ñëw na ci xadiis yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ci wax ne àjjuma day maanaam am na ci waxtu woo xam ne kenn du taseeg moom di ci ñaan yàlla aw yiw lu dul ne yàlla dana la ko jox ci yenn xadiis yi mu ne na ngeen ko sàkku ca dernier waxtu wa ca tàkkusaan ga mooy bu ñu demee bay bëgg a julli timis daanaka daal bu ñu demee ba julli timis waxtu rek des ci ba keroog jant bi di so foofu waxtu nangu ñaan la ci waxtu yi ci gën a foor sax la bokk moo tax loo doon def moom bu heure boobu jotee mooy buñ demee ba waxtu rek di bëgg a des ci timis gi bàyyi li nga doon def yépp na nga jëm ci ñaan ak ji jéggul parce que loo fi ñaan dafay daal di nangu te loolu ay xadis yu bare ci ñëw kon waxtu woowu ci yi gën a foor ci waxtu ñaan yi ci la bokk te léegi ñu bare duñ ci bàyyi xel wala sax xamuñu ko nga gis heure booba jot ñu toog di naani ataaya wala ñuy football wala ñuy def yeneen te fekk heure booba occasion la pour ñaan heure boobu loo fi taxaw di ko ñaan ci yiwu àdduna ak alaxira rek borom bi tabaraka wa taala dana la ko jox bu ko soobee ndiki noonu bokk na ci waxtu yi nga xam ne dafa gaaw ci nangu ñaan mooy bisub arafa ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne li gën ci ñaan gi mooy ñaanuk arafa kon bisub arafa nekkul ne rek pour ka toog arafa rek la da ngay gis koy woote nang ma ñaanal ci arafa boo demee di wax ñi aj naan leen nang ma ñaanal ci arafa boo demee arafa bul ma fàtte jàpp na ne ñaan nga moom ka nekk arafa rek moo ko jagoo dëgg la ka nekk arafa kenn ëppalewu ko ci ndax moo nekk ci place ba waaye fépp fu ab julli nekk da ciy bokk kon bisu arafa bu jotee na ngay bari looy ñaan rawatina nag buñ demee ba tisbaar jot ba keroog jant ba di so kooku del bari looy ñaan lool heure booba heure nangu ñaan la ak yeneeni waxtu nag yoo xam ne waxtu yu xaw a takk yoo xam ne manees na koy dàkk ngir di ca ñaan booy ñaan dafa am yoon woo war a jaar pour sa ñaan nangu mooy ay teggin yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngaloon benn waay dafa am waajoo xam ne dafa ñëw daal di ñaan ñëw rek daal di tàllal loo xam ne yàlla jéggal ma yërëm ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ne kii di dafa yàkkamti daal ne ko booy ñaan nda ngay sant yàlla daal di julli ci man nga door a ñaan gis nga kon loolooy teggi ni ñaan mu ne ko da ngay sant yàlla mooy nga wax alhamdulillah sant yàlla tagg ko daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad wala nga ne sallallahu ala nabina muhammad doo mën a jullee ci yonent bi boo paree nag nga door a ñaan sak ñaan looloo tax ci même xadis bi nee nag beneen waaye daal di ñëw di ñaan daal di sant yàlla daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi daal ne ko yow moomu di ñaan day ñaanal boo ñaanee rek danañ la wuyu kon boo bëggee ñu nangu sak ñaan bul ñëw rek tàmbali di wax say soxla yàlla may ma nangam waaye njëkk la nekk di tagg borom bi ak di ko sant yàlla maa ngi lay sant ci sa xéewal yi alhamdulillah yàlla yaa ma defal nangam yow yaay ki nga xam ne yaay ko kawe ki di ko tagg ak di ko sant ba masha Allah boo paree nga daal di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim boo paree nag nga doora ñaan sak ñaan boo paree nga doora ñaan sak ñaan loolu day tax sak ñaan nangu kon teggin yooyu noonu nga ci am
loolu bokk na ci li tax sak ñaan mën a nangu. bokk na ci encore ngay ñaane yàlla ci ay turam ak ci melokaanam moo tax yàlla ne walillahi asmaul husna fad'uhu biha yàlla moom tur yu rafet yi dee leen ko ci ñaane mooy kon ngay tudd turu yàlla yi di ko ci ñaan kon xam turu yàlla yi loolu am solo la day tax sa ñaan di nangu comme bokk na ci turu yàlla yi ya allah yow yàlla ya razzaq yow ki wërsëgale ya ghaffar yow mi jéggale ya rahman yow mi yërëme ya rahim yow mi nga xam ne yaa yore yërmaane yaa yërëm ñi nga xam ne ñooy ñi gëm ya karim yow mu tedd mi ya aziz yow mu tedd mi noonu nga koy toppe rek noonu nga koy toppe turu yàlla yooyu nga di ci ñaan ak ay melokaanam loolu lu baax la day taxit sa ñaan di mën a nangu ndiki noonu ngay ñaan di wax masalan ne la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaanu Zinnun jamono ba muy ñaan te fekk ma nga ca biir jën wa moom dafa jékki-jékki woon génn dem te boroomam digalu ko ndax dafa meroon jamono bam demee nag ba ci géej gi dugg ci bata ba far ñu wara tegoo bant pour am kuñ génnee ndax balaa bata bee lab bant ba dal ca kawam ñu génnee ko xam ne daa war a lab ci géej gi moom ab yonent la woon waaye génn googu mu génn mer ndax dafa woo ay nitam ba sonn te kenn wuyuwu ko mu jékki-jékki rek génn mer te fekk borom bi déglu ko borom bi daal di koy nattoo nag mu lab noonu ci géej gi ndax ka mu lab rek aw jën ñëw wan ko ba mu duggee ba ca biir jën wa mu daal di ñaan ne la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin bi mu ñaanee loolu rek yàlla daal di digal jën wi daal di jën wi génn ba ci bitti daal di koy wëq foofu mu daal di continuer ak dundam yonent bi nag nee na ñaanam googu noonu moom yonent boobu amul kenn koo xam ne dana ko ñaane ab julit boo xam ne dana ko ñaane ci dara lu dul ne yàlla dana ko nangu kon booy ñaan léeg-léeg nga ko ci boole di wax la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin li muy firi mooy yow yàlla amul kenn ku yeyoo ñu jaamu ko kudul yow suñ borom tudd naa sa sell man de dama bokk ci ñiy tooñ la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin yonent bi nee na loo ci ñaan day nangu kon booy ñaan dee ko ci boole lu bari aajo joo am di ko ñaan dee ko ci boole lu bari barakallahu fikum subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي يا